وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور كن يا ولي يا قدير يا نسير للمؤمنين إنك العاد البصير عزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا ياس الثمن عزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما ياس الثمن عزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا ياس الثمن نباتنا بأفضل الإيمان فلتنقل الجميع بالأمان حفظنا به وبالإسلام فلتنفصل كل أهل الملام عدمت سيد البرايا أمدا والأنبياء والرسل يا من حمدا خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما أزيت من لم يعبدا إلى النبي قل الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام على نبي محمد والآل صل وسلم واستجب سؤالي للمنتخب ما يسره بلا نهاية وخدمتي تقبلا kër sëriñ Afe yi ak bokki murid yi nga xam ne am nañ pas-pas ñoom it bokk nañ ci te am ci yéene. mu ne ay waxam ne du ci gudd ndax jëf mënta ànd ak wax. maa ngi dégg moom wax naan taalibe waxee boppam tey bopp bàyyi sëriñ bi ak boppam. mu ne te mi ngi dégg ci saw làmmiñ ngay wax ne ab taalibe de bu joxee boppam sëriñam da koy bàyyee boppam bàyyee sëriñ ba boppam. léegi mbooloo mi fi teew itam li leen fi indi. nee na mbooloo mii fi teew it li leen fi indi. jëf ji du puukare. nee na jëf ji de du puukare. maanaam li leen fi indi mooy bëgg a jàkkaarloog Seexul Xadim. nee na bëgg a indi wax gis liggéey bi sax taxu leen a ñëw bëgg a jàkkaarloog Seexul Xadim rek seen bët gis ko ñu siyaare ko. ñu ñaanal leen. ci dolli gi itam. nee na li ci dolli ko itam. ku ci ne mat nga ndaw. nee na njaboot bii mu àndal de kenn ku ci nekk mat na ndaw. mën na koo andi. waaye nag dañoo bëgg li fekk noo ngi mën liggéeyu sëriñ bii ñu ànd koog ñoom di ko andi. li ci dolli ko xanaa bëriwut. mu ne loolu daal li ci dolli ko bëriwut. nee na day bañ a guddal jotaay bi. waaw. lim bi nag ñii mu àndal xamuñu ko ndax nee na yëpp sëñ Touba bala ngaa àgg ci sëñ Touba ku ne xam lam doon bëgg ko woon moo tax ba mu dajee ci loxoom da ko denc waaye sëriñ bi nee na ñun ñëpp ñu déggandoo ko ne ñeenti téeméer la ak fanweer ak ñaar 432 millions yéen a ngi koy soog a dégg waaye nee na woon daa bëgg nga njëkk koo xam keneen soog koo xam ku dëkk Daaru Salaam waaw. نفيت إبليس لخيري أبدا في زعل ساعة وكل من لم يعبدا وجيم أدامنا وأسلما وأسنا مجرما لم يسلما كبير لأمة النبي صلى عليه بتسليم رب كلا إجابة تزازع الأعداء. alhamdulilah mu ne si cee doon jenn wax. cant gi mat na sëkk. nee na cant gi mat na sëkk. waaye soññee bi it mat na sëkk. waaye soññee bi it mat na sëkk. kon xanaa daanaka yaar yooyu rek mooy tontu li. nee na am na cant gu rëy a rëy rëy. nee na am nañ soññee boo xam ne it daa mel ne mosuñu ko am. nee na cant gi moo toll foofu. kon Mbàkke jërëjëf. nee na cant gi it li ko waral bari na lool.
nee na xolam sedd na guy xelam it gën naa dal jërëjëf Mbacke jërëjëf doy na sëkk jërëjëf Mbacke ba jërëjëf Mbacke سلامك وجلي بالمرام يا من له خلق كما له الأمور يا موني أعطيتني عن الدمين ناجيتك اليوم وأمس راجيا ولي قضيت دون شك هاديا أوزن لأمة النبي أحمد مزليا عليه في من أمدا نصرا عزيزا يشمل الكبار ما صغار لهم من بارا زل الحديث والفرات كالكتاب عن الذين امتنعوا من المتاب رافع بالفيل الكتاب والفروق مع الأحاديث يا عيسى بنون أعطيتني الجميع دون السلب ولي تقول سوره واحتجت لبي لي أوصل الذي أريد أنفي بي الورى يا مونيا أن مدفعي ما تعزت لي بالمنتقى وقلت لي ما ودو زورت خير وجهت لي ما لا يزال عجبا في أبد لسالكين النجبا مددت لي مدد من لا يرضى عليه زين جئت لي بالأرباب نفيت كل من خلاني فعلات لما يسود من زاد رب يالله يا رحمن يا بصير خادر يا رحيم يا نصير نجيت من بها تعلق معه من الشياطين فشكري أسمع وجعل شكري إلى الرحمن الملك رحيم ذي الأزمان وجعل شكري إلى الرحمن الملك رحيم ذي الأزمان وجعل شكري إلى الرحمن الملك رحيم ذي الأزمان كرمني في موضعي وبلدي مكرم بالأمن سفا خلدي أكرمني رحمن إكراما كفى كليتي در فيدي وكفى ناديت ربي بسري رمضان شهر الأمان والمنى والفيدان حميد أمل يسوق سرمدان لخيرنا إبليس سوق الأكمدان قلوب جملة إذا ارتجعت لخير در والمنى لي وجهت قلوب جملة الذين أبلغوا ليتوجهت ورب المسلمون إلى الذين ظلموني قبلوا kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ni dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir lool ñoom dañ doon diir ngërëmu yàlla di ko diir lool moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada ab murid bi mu soxla woon mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmu yàlla fu mu mën a jóg